Sud Quotidien fan la ñëw ak ñun. voilà mami Sud Quotidien li mu koy commencé rek moom li mu ñëwaat bokk na ci journaux yu bari ci la ñu daal di ñëw bokk na ci li nga xam ni mooy démarrage ba dialogue bi nga xam ni ñu ko doon amal foofee ci SICAD bu Diamniadio mu mel ni kaddu yi nga xam ni rek daal dina fay jóg waaye te mu nekk assise boo xam ni bokk na ci yi nga xam ni am nañ ci yaakaar bu baax a baax ndax ni nga xam ne noonu la daal di commencé Baye Moussa comme ni ñu ko gisee voilà mooy li ñu doon wax rek yaakaar mën na ci daal di juddu di xaarandi li nga xam ne moom moo ci daal di des. waaw Khalifa li ñu ci waxoon sànq rek mooy daanaka mu bañ a fa muy teeree ji mu bañ a mel ni yi fi daan jaar rek te am nañ ci yaakaar parce que terme de référence yi teel nañoo joxe wax li nga xam ne mooy solos li nga xam ne bii la dialogue sànq sax am na ku naan nañuy wax assise mais quant à que comme président dialogue la woote woon. mënees naa jàpp ni la nga xam ne moom lay doxee moo di ni wa amruhum shura baynahum mbir mu ne ñi ko seq dañ koy diisoo. te am réew dañ koy diisoo waaye di ko pencoo de su ko pàccoo parce que la daan am Khalifa muy affaire partisane ak entité politique boo ko bokkulewul ak ñenn ñi rek ñu jàpp ni yow dañ la war a exclure booti la teg la ne le ba lu bari doo ci bénéficier wu lu bari doo ci am privilège lu bari doo ci am gain de cause parce que lu tax xëy na da nga am position boo taxawee. yooyu yëpp nag dafa bokk ci injustice pàcc boo jël rek di nga ci gis ku ci doxalin boo xamante nii xëy na bu justice bi jaaroon yoon mën na bañ a demee noonu donte justice bi jaar na yoon mais Khalifa xëy na nit ku nekk li grand pape wax fa nga yaroo jikko ja nga amee lan la yaree booy dem fa ngay dem moom nga ko yóbbaale. journaliste nga sa jikko ngay bëgg a wane fa nga ne magistrat nga jikko ji nga habitué woo amoon ko en tant que nit xëy na mën na jub mën na mel neneen xëy na di nga ko mën na ñàkk mu am jeexital ci li nga xam ne moom ngay doxal gendarme police loo mën di doon rek sa jikko faaw mu feeñ ci sa li nga xam ne mooy moom ngay exercer ci sa profession. moo taxit Khalifa il fallait que réforme yi suñu àggee ci cëppaandaw ji li ñuy ñaan mooy ñu demee ci rigueur boo xam ne ci application yi il fallait que Khalifa nag ñu delloosiwaat yaraat population bi te loolu kenn mënu ko def muy lu dul justice am Sénégal bi di sentir boppam ci am réewam su nekkee ci position de faiblesse mu leer ko ni justice jox na ko àqam ak yelleefam su nekkee ci position boo xam ne dafa juum mu leer ni justice jubbantiwaat na ko tegaat ko ci yoon ëllëg day doon leçon ak exemple boo xam ni beneen citoyen du ko xalaat parce que day xalaat ni kat am réew day am yoon parce que boobaa investisseurs yëpp dinañ ñemee ñëw investir ci réew mi Khalifa ñi fi nekk am teraanga dinañ ko fi ñemee investir génn ko parce que li tax mooy dinañ xam ni kat kenn du lekk seen alal ci naka sudul noonu kenn du leen jaay doole ci naka sudul noonu kenn du xamali doon wax rek kumba am ndey kumba amul ndey dafay jeex wata taxis genn wet dafay jeex parce que ñàkk justice Khalifa day dàq investisseurs yu bari duñu ñemee investir parce que justice moo leen di may confiance buy wane ni ñoom fi ñuy def seen alal dina am stabilité ak transparence boo xamante ni ëllëg lu ci lëndëm rek bu ñu demee ci kanam yoon mu leer. voilà sëñ Pape comme ni ñu ko waxee rek grand Pape bu loolu yëpp weesoo nag ba justice bi yëpp jaar yoon ndax ñun askan wi aussi war nañu mën a xoolaat suñu bopp surtout jikko yi aussi. waaw xam nga Khalifa mooy li ma wax sànq rek lii moom nañ ñaan yàlla mu wutee ñi fi daan jaar. bi ñu def ni dem yàlla na am dégg ak topp bés bu amee dégg ak topp rek Sénégalais kenn ku ci nekk dina si gis boppam. parce que boobaa justice dina tëddee njaaxaanaay ak koo mënta doon ak loo mën a am ngay borom alal ngay faqiir ngay ñàkk bu di si àttee bu la joxee li nga moom kenn ku nekk dina si gis boppam. waaw. daal loolu laa ñaan. voilà justement Hadj Mansour comme ni ma ko waxee sànq rek bu fekkee jikko yi aussi ñun defaruñu ko xoolaatuñu suñu ay jikko ndax luñ fi def lu nekk dina mën a jaar ci yoon. waa jikko yi moom mooy lépp bu ñu waxee jikko de façon globale tey bu ñu demee ba naan dañuy réformer justice wala ñu xoolaat ko parce que jikko yi moo tax. bu ñu eggee ci administration la même chose donc jikko nag kenn du nangu ñu ni la da ngaa bon wala sa jikko baaxul. kenn du nangu ñu ni ko sa jikko yi waajur wala sa jikko yi patron baaxul. mais nit ki moo gën a xam boppam. nit ki moom moo tax. même ci alxuraan yàlla day wax nit ki doy na boppam seede. dëgg la ku wet xam sa bopp. waaw ku wet xam sa bopp donc kenn ku nekk ci autocritique bi ngay def mooy tax nga xam yow lan moo nekk ay couac ci yow. non seulement yow personnellement. mais sa diggante ak société bi. ndax ma diggante nit ak société dafa am solo. relation nit ki dëkk ci société bi ak société bi diggante nit ki ak
environnement bi diggante nit ki ak temps bi diggante nit ki ak espace bi bon foofu dafay ubbi beneen dossier beneen pensée beneen jàngat étude bu gën a xóot sax pratiquement affaire justice boo demee fu mel ni Suède dañuy wàññi seen effectif police pratiquement police amatu fa dañuy wàññi seen effectif ay juge parce que nit ñi ñoo defatul infraction est-ce que loolu yar la bu nekk ci mbedd mi damay dégg souvent yi nit ki mënatoo yar doomu kenn ci mbedd mi mais parce que ñi ci mbedd mi yaratul yar doomu kenn diw yarul doom parce que moom est-ce que yaroon na waaw loolu jar na bàyyi xel lan mooy impact bi mbedd mi def ci sa njaboot ñaata nit ñooy impliqué wu ci sa éducation yow ñaata nit ñooy impliqué wu ci sa éducation ba transformer benn nitu société bi benn caméléon nu ko neex mel jaaduwul bu njëkk doom bàyyam dong moo koy yar dong moo koy yar dama lay nettali benn anecdote mus naa bay ba nag man sama papa jox ma 6 000 francs damay jëndi ensemble boobu ensemble la ñuy wax xale kaw kaw yi paa bi bëgg maa xamal ni nit du yàq alalam mu ni da ngay bàyyi ba cooroon nga jënd ci ñaari cumuwaaru gerte boobu mu ngi lay jàngat ci koo xam ne day opérateur économique la day joxe jiwu ba doyal da ngay bàyyi ba cooroon nga jënd ci ñaari cumuwaaru gerte jiwal ko sa bopp ma bangi def sama fi xale yi reewande paa bi dóor ma leraw xam ngeen leraw mooy croix yooyu nekk ci machine yi leraw bu daggee bàcc ma benn ma daw dem sama kër ma parce que village yi soriantu wuñ fekk ma fa pour man maa ngi ci fi nga xam ni mucc naa quoi bi ma ñëwee di xiinal ñu ni xam nañu abudaleem fekk ñu fi mu topp ma ba foofu xalifa gis nga sama maam bi ma làqatu woon ci moom maam Bara Sarr yal na ko yàlla yërëm bi mu ma mbéjee sama nijaay bi mu jógee bi yàlla nii bi mu fàq bi mu ma ko bàccee man foofu toog naa ñetti weer demaatuma fa maa ngi ni siiwoon nu may eggaat sama kër bàyyi donc man foofu leneen moom fa yóbbu lu bokkul ak sama papa di ma du may damay daw làqatu foofu même scénario bi ma arrivé sama maam yi doom dafa maa saaga xeex ak man tu vois gis nga différence éducation même scénario bi nga dund yow ñu duma la ci sa kër maam delloo la sa baay mu yar la mu dar la ci sa doom nga dem li sa maam defoon moom maamu sa doom dafa xeex ak yow pour nga bàyyi fa sa doom gis nga même scénario bi gis nga éducation ni muy c'est-à-dire boo kenn ku nekk nag koo gis ci àdduna am na exemple bu mu la mën a jox ci nii li ñu war a defaraat ci jikko yu bëri na nit mën na oser am honnêteté wax benn histoire am benn anecdote am ñu préféré garder seeni anecdote mais koo gis rek dund na ci injustice sociale digganteem ak koy juróom digganteem ak njabootam digganteem ak société bi digganteem ak patron digganteem comprendre nga imaginer c'est-à-dire ci wàllu jikko da ngay créer benn entreprise nga ni Moussa Thiam ñun suñu ligne rédactionnelle mooy toujours côté askan bi projet ñoom Diomaye Faye moom méngoon ak ñu lañ doon xeex kon bu Diomaye faloo dañ koy jàppale ci projet mais toujours ci côté askan bu ñu gisee loo xam ne jubul ñu informer leen mais toujours ci côté askan bi léegi indi Khalifa Fall su bëggu xëyee day attaqué Diomaye Faye mais seen nekkin dootul neex wala ngeen continuer ci yoon boobu ba ca kanam a kanam man mi ni woon Moussa nañ féete ak askan bi ma ni Moussa non projet bi dee leen ko sikkal dee leen ko saaga dee leen ko saboté loolu problème moral la loolu problème moral la problème jikko la yooyu nag moo kenn ku nekk boo gisee ñuy wax réew mi jikko yàqul de kenn ku nekk ca fa ngay fréquenté muy sa kër ak fi ngay liggéey foofu la diggante boobu la jikko yi yàqoo te nanga woo ko touché parce que mbedd mi dañuy xëy daje fi ñun ñëpp bu ñu fa remarqué jikko yi yàqu parce que ku nekk da ko indaale ndox tàngul bu lakkee dañ ko wàll ci ko donc jikko yu bon yi nekk ci mbedd mi jógewul ci mbedd mi ci kër yi ak bérébu liggéeyukaay yi la jógee donc autocritique yi ci
kër yi lay commencé ci mbedd yi lay commencé pour ñu soog a impacter directement problème moral defar suñu jikko indiwaat dëgg xam nga bu ñu demee ci ab société ba ñu ni ku gën a dëggu ci famille bu mu mën di doon yow la ñuy gën a féetale ginnaaw nga xam ne y a problème. yaa koy ëpp noonu mais Mansour est-ce que éducation de base bi. est-ce que jamono bi ñu nekk nii mënut nañu ko changer. loolu langage la. parce que waaw mais est-ce que tamit da ngay nekk ci kër wala nga nekk ci dëkk wala nga nekk benn bërëb amaana peut-être yow yaa ko gën a dëggu yaa ko gën a ragal yàlla mais sa nekkin demeewul noonu sa am demeewul noonu et pourtant tu es la plus mal ou bien moins considéré dans la famille il war a loolu. mais xam nga mooy wane ni nit ki dafa war a xam boppam laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim mais su ma radadnaahu asfala saafiliin donc nit ki ci ay action ci lay joxe boppam considération bi que nit yi di jox Bassirou Diomaye Faye bi ko yàlla fale la Sénégalais yu bëri soog a nangu ni moom mooy président mu mel ni ci bëtu Sénégalais yi yàlla du nit ba mu mel ni ci bëtu Sénégalais yi dafa nu koy waxee métamorphosé ci bëtu Sénégalais yi pourtant Diomaye bi wàccoon ca garage Ndiaga Ñaaw ba ak Sandiara di convaincre nit ñi dugg ci kalandoo yi dem njaay pourtant Diomaye mi génnoon ci kaso bi taxaw yow bale di bale pourtant Diomaye moomu mooy président de la République du Sénégal xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu njëkk a jëfandikoo invisible te du woon mystique du woon njibar du woon xarbaax du woon karama mais nubu wala kon mënuñoo mel ni moom mais ci wàllu pratique foog ñu xam ne moo ko njëkk a def muy invisible bi muy gàddaaye Màkka dem Médine bàyyi Aliou mu tëdd ci kaw lalam pour bu xëyee ñi ko dénkoon alal mu delloo leen seen alal bi mu génnee suuf si mu leen suy ci kanam la ñoom ñëpp ñu nelaw kenn gisu ko bi ñu ko dabee itam ba ca xuntima lënt ñëw lënt fa pitax ñëw tàgg fa de toute façon utiliser na ci voyage boobu ñaari yoon yoo xam ne yëpp invisible la parce que xabaax boobu la yàlla def ci kanamu nit ñi ba mënuñu koo gis c'est-à-dire li nekkoon ci kilifa góor a jiite am réew nit ñi mënuñu ko woon gis lu dul ni bi mu faloo ba noppi mais Sonko gisoon na ko parce que yéen wóoroon na leen ni du woon Diomaye moo nekkoon ku mieux placé ci biir Pastef pour Ousmane Sonko tànn ko ci jamono yi ñuy tànn ku war a doon président physiquement moralement côté représentation ak yeneen dafa am genn góor gu moo bind Zadul Muslim Baye Dame Touré dafa mën a wax na am laysal mazhab kal jawhar li xol di gis bëti xol li muy gis bët ñi mënu koo gis Ousmane Sonko moo gisoon kon li nekkoon ci Diomaye imposé ko Sénégalais gars yi bañ gars yi critiqué gars yi bañ mu imposé leen ko mais appréciation boobu am pa mais nit la mais logiqueul normal noonu lay demee ci yëpp nag léegi nag yow boo gëmee def sa bopp basira même bu ñu leen humilier tuutal la ci famille bi gën a bokk yow c'est à toi de te relever et relever le défi loolu dañ koy jàng ci développement personnel Omar ibnu Aziz dafa wax ni kun ibnu man shi'ta waxtasib adaban yoo nekk mahmudu an nasabin innal fata man yaqulu hanaza laysa al fata man yaqulu kana bi kun ibnu man shi'ta yow nekkal doomu ku la neex dàkkantee la sa bopp fu la neex nga def ko muy li lay joxe cër doon étoile bi tax nga rayonné may doomi Macky Sall may doomi Serigne Diouf man la ba àdduna bépp xam ni yow la mais lii tax ñu bàyyi la fa nga nekk ak lii tax ñu wàcce la yow lay doon mu ni innal fata man yaquluha anaza laysa fata man yaqulu kaana abi doom ju baax ju ne day tiitaroo baay ju baax mais doom ju baax ju ne day permettre bàyyi mu ni diw sama doom la moo dàq diwee sama baay diwee sama doom moo dàq
fuufi ndolle moo tax mu ne kun moo tax mu ne innal fata man yaquluha anaza léegi nag yooyu moom la ñuy fexe indiwaat ci éducation yi ak morale yi de telle sorte que Pape même bu ñu la xeebee ci biir famille tu seras le champion. bu ñu la gënee delloo ginnaaw ci famille ba gën la minimiser yaay nekk leaderu famille ba. yaay nekk leaderu famille ba. parce que ngay relever défi bi. non wallaahi wal azim mooy la am ni Sénégal nii. diggante 2019 ak léegi wax ma ban nit moo antan li ñu teg Ousmane Sonko. kenn. wax ma ban nit moo ko am moo ko antan. viol. diis na lool. non jàpp la yow benn yoon bi nga doon génn bi Ousmane Sonko doon génn këram benn bi mu doon génn këram di dem tribunal ñun ko doo aw yoon bi ngay jaar diggante boobu dong bu dul woon nit ku yàlla def ci moom as def mu sedde mu bàyyi. dafay am ndey fii Dakar déedéet dafay am bàyyi déedéet dafay am ay mbokk déedéet jàng doom ko fi indi mu dëkk fi. kon doxandeem la Dakar ñu toñale ko Dakar à ce point là mu continuer ñu fekk ko ba fu mu dëkk enlevé ko dugal ko ci oto indi nangu ay téléphone ak ay ordinateur am mais yooyu yëpp ci côté moral la jëm parce que ñi defoon loolu xam nañ ni bàyyi du dëgg du yoon. yëpp ci côté moral la xale. voilà c'est important yàlla ci li nga xam ne mooy la tribune moom Khalifa la tribune fan la ñëw ak ñun tey. voilà la tribune ba tey comme ci assise bi la daal di ñëw waaye ci beneen fànn mu mel ni nag nuñ ko daal di waxee ndax justice bi dañ koy bàyyi ak ñi nga xam ne ñoom.